Le 30, ça va. Rien que la victoire. Le 30 novembre. Arofal Dominique Dago. waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax. ah di wax Sénégal yëpp na gars yi participer incha allah xam nga seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. ñu seetaan foofu la combat yi di amee incha allah. Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guéris, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Bibi, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence. Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Sérigné Niaï 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en commun event Amao Sadik. waaw ñaari fan après combat gi nga xam ne moo dox si diggante Modou Lo ak Siteu ñoo ne nag seet si kenn ki nga xam ne moom mooy coach bokk kenn si coach yi nga xam ne mooy entraîné ki nga xam ne moom mooy Modou Lo muy Père Ndiouga Dia moom lañu seet si fii tey si unité 11 Père Ndiouga ni ngi lay nuyu. léegi moom maa lay fay. Père Ndiouga noppalu ngeen. waaw noppalu bu ndaw rek même boo toogee sax sa téléphone du fay noppalu bu ndaw rek noppalooguñ daal waaw. Peñan dem na directement si li nga xam ne moom moo waral coow li combat bi Modou daanu na wala Siteu dafa daanu ku si daan sa morom. non Modou daan na moom du question Modou daanu bu daanu dañ ko jox defet foofu mu ñibbeeg moom kon loolu du question. mais ñaari chute bi lan la xam nga soo déggee may la moo tax ma laaj la question boobu parce que coow li dafa bëri ñii ni nga wax Modou dafa daanu ñii ne Siteu dafa def kat appui moo tax ma laaj la loolu parce que nit ñi laaj si biti looloo tax man ma indi ko du la ko laaj donc moo tax may la Modou moo daanu wala Siteu dafa daanu ndax nee nañu am na 4 appuis si Siteu Modou te teg na épaule. xam nga li règlement wax bu fekkee moom la ñu topp ci lañ sukkandiku chute amu fa si ñoom ñaar yëpp parce que fi tax ñu reconnaître si defee wuñ ko fa door de assente bi la kon donc reconnaître ñu loolu comprendre nga bon arrêt d'arbitre lañ ñu joxe victoire. parce que Siteu am na ay avertissement tooñ la ñu jox ay victoire nu ñu bis ak suñu victoire kon donc chute am na fa ak chute amu fa moom gëdal dabal quoi ndey kumba waaw. léegi lan moo tax arbitre bi kon sifflé dem VAR lu arbitre bi lan moo tax mu sifflé su fekkee chute amul lu tax mu sifflé dem seeti VAR. yooyu yëpp dafa ñàkk a consulter ay adjoint mais bu consulter woon ay adjoint du dem VAR. léegi ñoom ñëpp dañu ñëwandoo ci moom te bu ñëpp ñëwandoo ci moom réalité doo am dafa woon comme mu ne Ndeye Kumba noo gisee dem na sa caméraman bi noo gisee comprendre nga doo ko dem VAR mais warul toog waxtaan ak ñoom rek jubal VAR foofu la. mais si biir image yi gis nañ ni kan moo si juum arbitre central bi dafa juum. foofu. naka la juumee arbitre central. parce que bu fekkee dañu génn si biti chute am foofu kooku dem VAR sax dul yoon. boo demee waar looy seet foofu lan nga fay seet parce que fi nu war a bëree wuñ fa ñu ngi bëree làng chute bi ci bi ci la amee reconnaître wuñ loolu kon waar sax warul am. kon foofu leer na kon léegi loolu leer na comme li ma doon wax rek foofu waru woon da am VAR sax amu fa woon walla parce que arbitre bi xam ne ni foofu chute amu fa ndax génn nañu sac bi nga xam ne moom mooy délimité enceinte. foofu bu fa dara amoon sax duñ ko reconnaître kon bu fa dara amul jarul ñu dem VAR c'est pas normal ñu dem VAR foofu erreur la. erreur d'arbitrage la. kon arbitre balaa ma doon dem VAR dafa war a consulter assistant am. waaw consulter assistant ñu xamal ko ne fii chute ba am boo demee VAR koy jox jël parce que reconnaître loo foofu door di enceinte bi la boo demee VAR léegi boo gisee site noo koy accordé le fait que accordé reconnaître ñu chute ba am ci biti kon donc dem VAR bi moo dul woon yoon. arbitre bi dafa juum yëpp loolu la quoi. arbitre bi dafa juum mu indi coow li yëpp. waaw moo indi coow li bi ñu demee foofu dañ leen war a woowaat rek ju sa gàtt bëre képp ay avertissement
ñu jox ko defet ou bien ki daan ci biir géew bi ñu jox ko defet mu dem ñibbi loolu rek moo doon làmb ji mais dem vaar rek yooyu yëpp coow li muy bari loolu moo ko indi loolu warul am. père leneen li mooy dafa am loo xam ni dégg nañu tey père Max Margan wax ko mu ne épaule chute la te règlement bu ñu yónnee ñun si suñu téléphone ci waa CNG yónnee ñu ko ne ñu épaule du chute yow mu yàgg si làmb ji macha allah ñu ne épaule du chute règlement bu ñu yónnee waa CNG. waa CNG ñoo ko yónnee li CNG wax mooy dëgg Max Margan dénkuñu ko CNG du moom la ñuy déglu le fait que CNG ñoo leen yónnee règlement bi nga xam ne épaule du chute kon kay polémique warul am. mais nee na su fekkee ne du chute nee nañu temps bu njëkk bi mi ngi woon si biir léegi la moo war a nu dénne ko si règlement bi. waaw parce que dañoo nekk ci régime bu bees ah. régime bees day tax ñuy changé noonu règlement bi mais yow bi ngay bëre règlement épaule chute la woon wala du chute. de passage Sonko ak Diomaye maa leen nuyu de passage am na lu fi amoon loo xam ne tegg nañ ko teg ci àll ba kooku régime bu bees la kon ñoom tam régime bu bees lañ nekk sañ na ni lii amul tegaat seen yeneen règlement mën nañu sukkandiku foofu aussi du dëgg. mais yow bi ngeen doon bëre épaule chute la woon wala du chute. ñun bi ñu bëre boo sukkee ñaari tànk sax chute la 2 pieds ci suuf nga téye ngembal waaj ci kaw sax chute la. kon ñi di wax naan épaule bi ba ñoom nee na si loolu la ñu yóbbu tey ni recours maanaam dañoo wax ni que Modou def na tey li nga xam ne moom mooy épaule te loolu moo tax dugal recours yaakaar nga ne sa recours boobu na jàll. ah le fait que CNG jox na leen benn noo ko waxee CNG lu mu leen envoyé. envoyé na ay article mais chute maanaam digg ginnaaw moo si bokk. biir fes maanaam toggukaay bi bopp ak hanche loolu la ñuy wax ni moom ak 4 appuis loolu mooy chute bi loolu lañ ñu yónnee ñun. loolu ñu la yónnee moo valable parce que ñoom la ñuy dégluwuñ kenn dégluwuñ Max Mbergane dégluwuñ Pierre Ndiougo dégluwuñ ma Samba ni ma Demba ñoom ñoo fa nekk règlement bi ñu tëral loolu moo am. comprendre nga ñoom bu ñu bindee riko lan lañ leen di demandé parce que mu dóor na épaule fan la ko dóoree ci biti la ko dóoree mais CNG xanaa du retourné wax li mu wax ba pare defaat beneen kii man nañ déglu CNG rek naa CNG moom yónni na la benn comme quoi reconnaître ñu épaule na sud la ñoom reconnaître na ñoom le fait que ñoom dénku ñu leen CNG mbër lañ mu doon wut rek ñun tam ñu doon wut yàlla dogal na li mu dogal ñoom épaule bi la ñuy dem pour demander ko pour mën ci am victoire te CNG reconnaître loolu mais nañ déglu CNG rek. wala tey si toutefois ñoom am nañu yàkkim toujours tamit si micro yi nga xam journaliste yi fa nekkoon ñoom am nañu yaakaar daan leen joxaan seen victoire tey jii si toutefois jox leen victoire maanaam si te yéen ñam moo la nekk seen taxawaay yéen waa Rock Énergie. ñun amuñu benn taxawaay bu dul xanaa di feetal suñu couronne bég ci kontaan ci loolu nag suñu nekk nag di xaaral beneen adversaire bu soxla couronne bi ñu jëm a jëflanteeg moom mais lu dul loolu dooxuñu ci waxtaanuñu ci. kon pare ngeen si combat si te. yàgg na waxatuñ jooju wax si te kay jooju wax kay seeta na boor lamb ji at bi yëg sa loxo dama tout le public ne la yaa gagné nga ñibbi seeg sa couronne mais kenn ku nekk foofu di lijjanti leen nag kooku yow la concerné mais ñun boobu pare lan ci jooju lamb moom pare nañ ci close nañ ko waaw. mais père combat bi nag ngeen ko dundee est-ce que nii Modou bëree noonu la waree bëree parce que ñu bëri ni ngi wax naan Modou jël na ay risques ci combat bi est-ce que yéen lii ngeen ko digal mu def loolu la def. mais yow xam nga ne Modou Lo ba mu daal takk ngem ba léegi combat yi mu daanu sax risque moo tax muy daanu combat yi bëre sax daanu risque moo tax muy bëre moom mënul truger duñ ko sant duñ ko digal làmbu bëre la ñu wax ak xeex bëre lan la jàppante fan lañu war a jàppante ci digg enceinte bi lañu war a jàppante mais làmb bu fekkee da nga bëgg a bëre ca làng wala nga bëre ca biti bëre andiwu la man d'appel man li ma gis làmb ak man dama daan bëree man ay jamono ak li ma jot seetaan ñuy bëree làmb ci biir géew la ñu wax arbitre ci biir géew arbitre amul benn arbitre bu taxaw ñaari adversaire taxaw mu indi leen ci kaatu saaku yi naan la pare nga naan sa morom pare na dañ leen indi bi ci biir enceinte bi ku fa nekk ñu dégagé la laaj na ndax pare nga laaj sa naw la ndax pare nga soufflé bu ñu nee saaku ñu atte indiwaat leen kon donc Modou Lo combat bu mu mës a bëree fulla ak fayda ak personnalité la koy bëree parce que ñun loolu lañ koy conseillé ñun ànd ak mbër naan ko di ko naan ko organiser nii taful nii defeel nii non loolu du làmb xeex la ak bëre boo lekkee avance toog ci média bi wax ba àddina bépp dina dégg li nga wax boo ñëwee da nga ko war a dëggal
ñun nag loolu la ñuy dund noonu làmb la ñuy def noonu làmb la ñuy def ñun lu ñuy am dañ ko am ci fulla ak fayda lu ñuy ñàkk dañ koy ñàkk ci fulla ak fayda ñun loolu la ñu xamee quoi moo doon ba mu dara tak ngem ba léegi amul benn làmb maîtrise day def ay risques yoo xam ne sax bu ñëwee dañ koy taaj na ko li nga def dooluñu la ko dañ la wax nga def nii nga def naa mais Modou toujours bi bëri ci risque lay bëree Modou képp ku muy bëreel làmb ja yàgg wala mu machine rek boo defee constat ca kooka la mais du ci Modou. combat bi nee ñu Modou moom moo bëree bëre bi moom moo xeex bi mais moom moo dem ardo ñooñu te loolu leen di wax tey. non ardo mënut a ñàkk si làmb te ndaanaan mooy dem ardo ragal du dem ardo ndaanaan mooy dem ardo mais ragal du dem ardo est-ce que da nga fi may waxee li si nag xel moo koy mottali mais ndaanaan mooy dem ardo ndaanaan mooy taxaw jékku bal yi. ñeneen tamit ni nga wax naan Siteu dafa teel a jël VIP ndax bëri naa ki nga xam ne mooy Lac de Guiers par point la ko gagné bëri naa ki nga xam ne moom mooy Modou Lo aussi même chose est-ce que tey jii pour yow Siteu dafa war a wàccaat bëreeg ñi nga xam ne mooy booy ba si kanam balaa muy yéeg si nga xam ne mooy VIP parce que nee ñu dafa am problème ak ay VIP. dama ne ñi ko ëmb nañ ko wax nan la war a assumer la làmb mu war a serrer làmb Siteu fi mu toll ni mënutul def recul non avancé rek lañ séntu ci moom man su ma ko VIP lay continuer di dem. su ma ko yoroon du ma ko recul loolu dama koy continuer ci VIP yi mais nañ taxaw dëggal boppam parce que ndaanaan la góor la comme ñëpp toll na comme ñëpp as bi mu am boo ko amee te mënoo ub làmb ça pas l'appel Siteu lu dee mën na 100 et quelques kilos mën na bëri te lawul bëri addunaay topp ci ginnaawam amul ku mënul daan mais nay dëggal boppam ba nga déglu ma Samba ni ma Demba parce que am na yoo xam ne bu ñu la koy conseillé ci làmb coow ngay ànd rek quoi mais say victoire du bari quoi. Modou consigne la bëree bu ma jotee Birahim père Birame Gningue dafa nekk consigne la bëree Max Marga nee na Siteu consigne la bëree léegi ñaari mbër suñuy bëree consigne est-ce que foofu tamit jël dina fa am père. ah ñu ne suñu consigne baax na. taxaw ci la moo nekkoon seen consigne. taxaw ci diggéew bi bëree ak moom sax lañ ko santoon waaye kut kàkku war na ko fekk fu mu nekk làmb ji jeex mais nag bu fekkee dañuy wax te yàlla rek tax turse bañ a am par parlo bañ a am làmb ñaara koy def maam ko bu at bi noonu presque sama diggante yow ci néeg bi bu ma nee jéey nga def marche arrière ci buntu bëgg a jëm dëgg la wul dëgg kon donc làmb ci diggéew lañ ko séentoo na gars yi def constaté foofu nañ lijjanti foofu pourquoi duñu lijjanti foofu Modou Lo gis nga fu mu génne saako yi fu ñu ko génne mu génne saako yi ñu delloo si ko. gisuma ko de. amul. waaw père lan moo tax arbitre yi lu si ëpp bokk bëre bi si digg géew la wala am lan moo tax arbitre yi ñuy bàyyi ñaari ponkal di bëre bay dem si saako bi bay chute di fa am ndax di bi kese c'est pas la première fois yii di fi am gis nañ fi ay combat yu bëre arbitre yi wàllum maanaam saako dafa bokk si làmb ji wala dafay limité li nga xam ne mooy enceinte bi. xam nga saako yi dañu ko fa ne la boo jégee saako yi avertissement te lay dal soo fa daanee nit amoo jël. soo fa daanee nit nga nit boobu la daan nekk si biti amoo jël mais soo su la fa daanee nga féeting si biir. action bi ci biir la commencé jeexee ci biti mën nañ na reconnaître jël la. si kaw saako yi. saako yi parce que joxe nañ fa victoire ba tay ba tay kay ba si Eumeu Sène Gris Bordeaux. mais nag arbitrage mën nga ko am mën nga ko xam am xam-xam bi mais personnalité ba ak fulla ba ak fayda ak fit ba mooy des. kon arbitre bi jël responsabilité pour yow. responsabilité bi dafa des nit bu fekkee mi ngi nekk ci làmb ñu ne la làmb ji lii la laaj taxaw bëri ci diggéew bi la laaj soo ko defee benn yoon def ko ñaari yoon ah ñetti yoon ñeenti yoon mais arbitre ci boppam kott mën nañu seede ñoom ñaar ji doon bëree parce que ñoo ne ko ci digg enceinte bi li ñu leen sant xam nañ ko ki ko def xam nañ ko ki respecté loolu xam nañ ko ki respecté loolu xam nañ ko pourquoi duñu wax mais dañuy arbitré rek bu ñu paree ñu doon toog fële léegi ñu bàyyi ñu ak discussion bi te ñu arbitré wuñu te réalité yi ñoom ñoo ko gën a xam règlement yi ñoo ko gën a xam ñoom ñooy arbitré ci digg géew bi xam nañ ki bëre ak ki bëréwul pourquoi ñoom duñu leen kapp micro di leen laaj lu tax duñuy wax dañuy wax arbitre dañu war di wax. arbitre nag père ils sont tenus par le secret professionnel war nu mën a wax. mais dañu war a wax nag parce que bu ñu la nee arbitrel nangam atteel nangam lay réalité bi da nga ko war a wax maa Abdou si def na ñetti attekat moo am
ñaar ñaa nga safara parce que fekk ndey kumba am dëgg nga xañ ko dëggam yaa nga safara yaa atte yaa jugé voilà mais ki atte jugé moom la ñuy laaj mais xam nga man li nga may laajte mënoon naa gàttal wax ji dama mënoon naa la ah man arbitre wu ma nekkuma CNG ah ki doon arbitre demal nga laaj ko kan moo bëre ak ku bërewul CNG demal nga laaj ko pourquoi ñu accordé li te accordé wuñu lii ku la su wax ji ñooñu dañ jël ay risque di wax loo xam ne réalité la parce que làmb lañ bokk duñu war a wax si ta njaboot la comme ni Modou Lo nekk njaboot ñun ñëpp ñoo leen boole jaboote comprendre nga si ta gàcce ngala moom ku ko contre da nga ko jurul wala du sa jarbaat champion la dafa rampe baag si comprendre nga mais nag bu réalité jotee nañ ko wax loolu la. mais père yow en tant que technicien nekkoon mbër est-ce que làmb ji gis nañ fa technique bu ñuy wax vraiment technique. technique mënu fa génn parce que technique fi muy génne mooy nga jàpp liggéey jàpp bañ a moytu foofu la technique génnee si tam na fu mu àgg Modou Lo téye na ko Modou Lo jox na ko boppam foofu jaar na fa ak Eumeu Sène def na tout buddi na nooju na caxabal na mais y a pas moyen est-ce que si tu fais ça est-ce que def na ko est-ce que bu def ko jàpp na jekk na Modou gën ko am na benn instant si action bi gis nañu Modou jàppatul ngemb jàppoon na benn buum bu nekkoon si ngemb kii jàppatul woon dara te gan gi rek bàyyi ko làmb ji mais foofu Modou lu mu waroon def te pourtant Siteu jàpp na mais Modou jàppul woon foofu père est-ce que loolu nekkoon risque tamit pour Modou ndax jàppul woon dara. non du risque xam nga nit ku nekk dafa am loola yàlla jagleel ci sa biir liggéey Modou ragalul loolu mbër àgg na fu ba tàyyi te daanu ko mais ki nga xam ne bu fekkee man damay bëre yow te man jàpp sa ngëm rek laa bëgg mais su ma jàppee sa ngëm war na maa liggéey maam ko bu fekkee dañuy bëre man yow te man am naa intention bu ma jàppee sa tànk rek lambu jeex maam ko bu ma jàppee sa tànk lambu dafa war a jeex maam ko bu ñuy bëre man yow su ma la dëbbee sol lalli la ceinture la war la ndomba lambu dafa war a loolu laa bëgg ci yow su ma fa àggee lambu dafa war a jeex mais fekkee da ngay tànt na man ma jàppee tànk lambu jeex te boo jàppee tànk doo def dara maam Kumba liggéey day am finition liggéey day am finition y a pas de demi-mesure jàpp naa sa ngemb dans la xar njëppeen ba dans la dóor ay jool ay joon ba nga xam ne dóor naa la ay joon bëre loo la mais bu fekkee da nga jàpp ngemb te ñëw def benn action ñoo jël benn risque. mais père ni ngi wax naan combat bi ñu bëri nañ si xeex Modou est-ce que loolu na nga koy dëggal wala yow pour yow da nga wax da nga jàpp rek de ay waxu làmb la rek day jaal coow la rek coowu làmb la rek. coowu làmb de man bëri na làmb boo signé contrat combat bi dépassé na yàgg sa adversaire boo ko gëmee boo ko gëmul du ma ne ma sàmba du ma ne ma demba mais am na ci dugal seen loxo ñoo xam ne lekkuñ ci xaalis si tamit dërëm. mais loolu pour lan la kon. parce que man ko su ma la contre naa la su ma la bañee bañ naa la da ngaa mën a tax ba ma bëgg la maam ko am na ñoo xam ne neexoo leen yow mii am personne am ñoo xam ne neexoo leen mën ngaa fexe ba ñu bëgg la mënul ne ki la bañ na la ki la bëgg na la ki la contre na la mais yàlla na fekk nag yàlla bëgg la ànd ak yow waaye heure boo signé contrat jël avance combat bi dépassé na yow yàgg say bokk combat bi dépassé na yow yàgg adversaire am nga ñeneen ñu seqal ñoo gisul. waaw mais père xam nga tey jii mun naa bañ faral Modou faral ki nga xam ne mooy Siteu faral ki nga xam ne mooy Siteu wala ma faral Modou mais ban nit extérieur ban intérêt la si am di xeex ki nga xam ne moom mooy Modou ay supporters mun nañu xeex maanaam supporter seen ay mbër waxante mais li may dégg ay soutien extérieur pour lan loolu ban intérêt lañu am si loolu. fi nga ñëw tey antenne bi benn antenne la am na ñoo bokk liggéey bu ñett woon nañu ma ci wala ñeent pourtant dama leen a gàntal parce que dama leen ndey bu dafa war a ñëw fii est-ce que loolu ma leen wax neex na leen mënu ma ko xam ñeent woon nañu ma ñoo xam ne yéen a bokk même antenne père man leen non dama wax ak ndey kumba biig te man sama wax du ma ko dindi du ma dugal kenn ci diggante bi moom laay xaar bu joxee ngànt nag man doo ko wax est-ce que ñooñu loolu ma leen xañ neex na leen dama ko mën a xam ki la contre na la ki la bañ na la ki la bañ soo woppee loo ràgg xeeb na ko loo gën a jeex xeeb na ko ki la bañ boo feebaree loo ràgg moom xeeb na ràgg googu ki la bañ na la yàlla na yàlla musul ci noonu bu nëbb yàlla na yàlla musul ci noonu bu nëbb te Sénégal lu doy waar la boo amee teraanga rek bari noonu
Sénégal gii bu la fi yàlla dénkee teraanga rek nga am noonu xam nga Sénégal ku fi amuti noonu koo xam ne bëccëg nga jël sa banc toog ci àngal bu fële ak sa banc ak sa mbubb moo xam ne moo ngay sol ñetti fan ku la romb du lay du mooy sax du la xool waaye heure boo commencé teg sa tànk fi nga ko war a teg mel ni nga war a man soo ko yëgee soo ko yëgul am ngay bañ Sénégal mu bindoon noonu Sénégal ñoo la yëkkate ba nga toll ne tabax ñu mbas la nga daanu daf fee yàgg man 79 laa njëkk a teg ngem boobu juddoo maam Kumba 79 laa njëkk a teg ngem bu dongali tuuro saafara wexxat boobu yow judduwuloo kon làmb ji fekk naa ci lu bëree bare gis naa ci lu bëree bare loolu mën na duut baaraam ci kenn du ko dindi làmb moo bindoo noonu Modou Lo am ñoo xam bu ñu sañoon dootoo déggati Modou Lo am ñoo xam bu ñu sañoon Modou Lo da nga koy dégg ba keroog muy bi jaaw loolu moom la Sénégal bindoo. Yaxya Jóob yéex danaan wax naan Sénégal ku féete si kaw dañuy bëgg tout le temps mbas la nga wàcc. kon wax ji dëgg na noonu la Sénégal bindoo moo tax heure boo commencé teg sa tànk ci branche war a yéeg comme ni ko Youssou Ndour di waxee rek bul gestu doxal sa dox. ki naan la dem dégg nga diw li mu wax sax noonu la man jàpp naa la noonu yow ki naan maa dégg nga la diw wax man noonu laa ko jàppee ndax dégg nga fi waxee baax ki naan la yow dégg nga la diw wax noonu la ci gàttal. Père ak situation bi làmb ji nekk ak xeex yi nga wax ni moom la ñuy xeex yëpp li Modou est-ce que tey jii kon ne waat di bëri dina yomb si moom Modou. non kooku ndaanaan la tout récemment combat bi mujj bien avant combat bi toog nañu. ñun duñ ay entraîneur wala ay ñun famille lañu Modou Lo baayam laa man superviseur laa ci écurie bi nekk fi magum ancien grouard fekk fi lu bari nag yaa ngi may dégg mais ñun famille lañu dernier combat bi ñu waxtaanee dañ ne ko da ngay bàyyi wala doo bàyyi mu ne sama ba ciy dugal sama loxo maa ko ci dugaloon kenn dugalu ko ci woon su ma koy génneel maa ko génne kenn du ko génneloo kon donc noo ngi jàpp ni toujours Modou Lo mu ngi ci làmb ji ñun loo ma ca ndaam. mais Père Birahim Gningue dem bi mu ko jëlee dafa ne moom ak Modou toog nañu waxtaan Modou dafa ne woon ñetti combat su ko si defee rek day bàyyi loolu la ko Modou waxoon xamul nag est-ce que loolu mi ngi si ba léegi maanaam Ama Boy Niang Siteu yow loolu Père Birahim Gningue wax nag. en tant que staff ñu nekk famille ñu mus ñoo réunion ba Père Birahim Gningue toog fa. agent la goro la. mais mosuñu ko laaj xalaat ci lii moom mosunoo wax xalaat ci lii. Modou moo toog wax ko. loolu ko Modou wax ak moom moo ko fekkee du ma ci weddi virgule mais ñun Modou taxul ak ñun wax nu loolu ñun kon donc duñ ci mën a wax parce que Modou taxul wax ñu loolu ay mag lañ kenn jarul ñu fenn fii nga ma fekk nii ñooñu ngay wax ñëpp amu ci kenn koo xam ne fekk ma fii ku dul mbër mi kon donc kenn jarul ma fenn dama ne Modou bu fekkoon dafa taxaw ñu ne ñun trois combats lay bëri boo ma laaj dama ne Modou dafa noonu 3 combats lay bëri. mais waxuñu ko kon noo ngi jàpp ne toujours Modou ci làmb ji ñun. bu combat bi jeexee am nga occasion toog ak Modou en tant que papa ak doom. actuellement toogaguñu ndax dimanche la bëre tey lan mardi ah mais danañ toog comme ni d'habitude nañ koy defee toog waxtaan soppantey xalaat. toog waxtaan bi waxtaan si lan lay doon si carrière am si combat bi wala moom fu mu jëm. avant am après. avant le combat toog nañ def benn briefing waxtaan nan la ñu demee lamb ji nan la ñu organisé woo loolu passé na dañu war a toogaat waxtaan parce que am na ay failles yu ñu war a découvrir suñu biir waxtaan. failles si biir bëre bi. failles ci ànd bi rek bu dul si bëre bi sax ci biir ànd bi lépp loo ci gis rek failles mën naa am ñu toog waxtaanee ko réalité ñu conservé ko li dul réalité ñu teg ko ne pour en cas ëllëg mu bañ noo dal. Aziz Ndiaye mu doon wax naan bu CNG bu ñu defee bureau CNG bu bees bi dafa ne. combat yu mag yi nag il est temps def ay round maanaam 3 rounds premier round deuxième round troisième round nu départager li nga xam ne moom mooy ñaari mbër yi daaka nga si loolu Aziz Ndiaye joxe. lamb daal lépp lu koy neexal te amateur yi di kontaan parce que bii 25000 100000 500000 am na ñu ko fay ci combat bi lamb lu mu gën a neex ci ñoom rek gën a neex lamb du affaire boo xam ne da nga ñëw rek cuut jàpp lamb dafa am ay réalité. daaka nga si li nga xam ne mooy round yi. baax waaw pourquoi pas. lamb dafa war a neex bu ñu la waroon dafay ay 100 et quelques millions ngay bëri ay 2 rounds te 2 rounds yi boo xam ne ci ëpp ay tappale lay doon. est-ce que loolu Aziz wax VIP dañ ko nangu tamit père. VIP sañ ñu ko bañ parce que CNG moo fi nekk ay règlement lay tëral boo ko d'accord bëri soo ko d'accord nga dem taxaw yu fële CNG moo fi nekk moom lañ dénk lamb ji moo naan lii lamb ji nii lay tëddee
seen licence ñoo la koy jox veuille ou non yow fi ngay liggéey nii am na heure bu ñu la jox. règlement de. règlement lañ la jox nga accordé ko moo la fa bàyyi noppi nga ko respecté comprendre nga wax baax réalité dafa am loo gis dafa am réalité CNG moo fi nekk lii moo am 3 rounds la ñu def léegi licence ba ñu la ko livré 3 rounds la ñu def d'accord nga accordé d'accord nga dem seeti leneen c'est tout. père am na leneen loo xam tamit yàgg na fi gaa mais bii dafa gën a indi coow gis nañu après combat bu Modou Lo bi mu def test antidopage mu ànd ak président ki nga xam ne moom mooy Khadim Gadiaga ak médecin bi nga xam ne moom moo koy suivre mais beneen partie bi foofu la coow bi nekk père. coow bi nu mu fa nekkee. deful antidopage test bi Siteu defu ko beneen coow tamit mi ngi noonu. xam nga maa ngi dégg ci rumeur yi ñu naan antidopage dañu war a yëgle. antidopage kenn du yëgle pour ñu xam sport. dama ne sàcc boo ko nee sàccee mu départ doo ko jàpp sàcc da nga koy bett na ko ciix ak ku mën a doon nag ci sport bi nga war a ñëw rek takk sa ngem wala nga sol sa culotte ko def. ana sàcc bi. donc dama waxin la déggin la laaj waxin la déggin la laaj wax dégg la laaj boo ñëwee sa sorte war a fubal mu leer na fi mu dugg ci terrain bi sax ñoo la taxawee si sawal yow mu xool la boo dëppoo ñoo la taxaweel ne lamb ya boo dongalee ba dara ñu grand combat dañu la war a kaay na war ñu xool sax ba nga bëri ba pare dañu la war a ba avant nga sëgg di bëri sax dañu la war a contrôler est-ce que li nga fay wax baax. mais Max génn na leeral sànq mi ngi génn woo na presse bi leeral ne moom bu mu bëree ba pare si la ko waa test antidopage woo ne ko Siteu il faut mu dem tour ndox pour nu xoolu nekk si biir defal ko test antidopage mu ne ko làmb dafa am lu mu bindoo mbër bi dañ koy may mu dem këram simmeeku tekk ay ngembam ñëwaat nee na ñoom nu nangu ko loolu bu ñu demee jàmm gën ñëwaat nee na ku xam jàmm gën ak arène bi dafa sore bu ñu ñëwaatee fekk kenn si nga xam ne moom mooy stade ba. man de du ma wax waxi Max Mbergane du ma wax waxi Modou Lo du ma wax waxi benn mbër dama la mbër saf na saw ñu ëmb ko ci biir arène mu tekk ngembam saw. ay gàllaajam ak ay gàllaajam. dafa loolu dafay. man ànd naa mbër biram daw ma ànd ak moom Iba Mar Diop du ma tudd tur na ko jiituma ci verset non dëgg mooy dëgg yàlla dëgg la soxla jiituma ci verset yi xam nga sax verset yi nag maa ko fa yóbbu mu def repare takkat nga ñëw bëre daan dem ñibbi man def naa ko loolu man mii en personne du ma la dégg naa du ma la dañ ma ko nettali dama la ànd na maa ngi mbër biiram di daw mu bokk ci galaa mu ñëw toog concentré ma ne ko qu'est-ce qu'il y a yow lan la mu xaw a xam nitu quartier mu xaw a lem loo sax ma ne ko lan la wax ma ma père sama mbir day daw ma ne ko jaar ci porte ba la ñu daj ci verset yi ma jaar ci ginnaaw ànd ak moom mu dem def li muy def pare defaraat ba jekk mu ñëw ànd ak moom mu bëre daan dem ñibbi yooyu c'est des faux problèmes yàlla dëgg la bëgg gi muy waxul dëgg wax fen man na ku ma këpp sa micro dëgg rek laay wax man benn doomu aadama jarul ma fen benn mbër fekk ma fi ku dukki bay àndal si naa ko moom. lamb ji jeex na mais coow li ba léegi mi ngi fi père lu tax combat Modou Siteu coow bi ba léegi mënu fexe ba fay. lamb ak coow a ànd ba ki dem rek te fàttali jaar na fekk Balla Gaye fàtt nañ leen bentoo ñu fàtte coow lii lamb ak coow a ànd lamb mu coow sax neexul lamb dafa am coow avant am ko après lamb ak coow a ànd tàccoo ki yuuxu fu mu bari ak i ndënd waaye nemmeer mënu fa am. peut-être ñëwaat tuuti nag si test antidopage bi xam nga le boxe ak athlétisme ak football loolu amul ay xarfa xuufa mais lamb ak réalité yow d'accord nga ñu ñëw mër dafa sañ te takk jaaj. mais d'accord nga si test antidopage même su fekkee ne règlement moo ko laaj. mais pourquoi pas lu tax mais loolu garantie athlète bi la. mër ak ay téereem ak ay xarfa xuufaam. dara ku ci demoon ci làmb di dongal sa biir daw da nga dem ci verset yi versé ñëw def root ba njëkk ñëw bëre ñoom ñëpp ci yem nag mbër mu ci mën doon teg ngemb boo demee sa biir na gur mu leer na fi ne nekk yi xam nga li la dab da nga ko def sa biir ngemb wala nga laaj verset yi nekk da nga def ko fa parce que du la xaar boo safee saw la même chose ci biir arène bi. am na sax ñu tuur ak saafara sax di tuuraale ndox. gars yi dañ lay ëmb nga tuur ndox sur place ou nga gën def sotti dem tuur ndox ci verset yi dellu soit buñ la fontoo. ëllëgu Modou Lo moom fan la jëm instant bi ni ngi wax naan ay Sa Thiès d'accord nga si combat boobu déjà. ñun daal ginnaaw yàlla dogal na ñun li ñu yor gars yi soxla nañ ko te loo ma ca ndam bu jógee mbooloo mi topp ko bu rétu na mbooloo mi topp ko bu doon jógat subaat mbooloo mi topp ko yàkkamtiwunu dara naw toog suñu ruq
di waxtaanu famille ku ñu làmb booleel nu bëree ak moom tànk bàyyiwuñ bëree. léegi li ñuy ragal mooy Modou bàyyi bëre yóbbaale couronne bi. loolu mën naa nekk. bàyyi tey bëre yóbbaale couronne bi. loolu mën naa nekk. affaire tamit loolu tamit nag est-ce que xaw a doy waar nag. dañ ko joxoon couronne bi kay su dem na ko fi teg ren ne teg naa ko ku bëre daan. moom mën nañ ko may sax ndax bàkkoowu ko tiitaroowu ko waaye nag moom la yàlla dogal mu yor ko mën na leen ko may sax lu dara ci moom man wóor na ma lu dara ci moom su nekk bu doon bàyyi tey CNG bi na ko kon jox na couronne bi nu kon nekk. jël couronne bi teg ko ne prochain combat ku bëre rek na jël yóbbu. mën na nekk c'est possible parce que moom tiitaroowu ko doxewu ko moom gëmul sax na mu yegg couronne loo ma ca ndaam sama ndaama lii moom man bis moo neex a àndal du ma géwalam de du ma awokaam de mais daf may bégal moo tax ma di ko wax aw ma ci lu may moytu ragal pété day xañ a wërsëg man nga ko dëkk yi coow de waaye bu ñu tëjee barrière yi beneen stratégie da nga ko ni bu la ci génne waaye yow du yow rek da ngay tax da nga koy daan. empereur ak roi lu combat la tamit de. empereur ceinture la rek bu ñu la takkal roi gars yi ñoo ko wote teg ko empereur su ma nekkoon bu soo ma def empereur Aziz Ndiaye li mu def am na ci plein droit parce que moo ko def su ko nekkoon mu teg avion. Aziz Ndiaye bu ko neexoon mu jënd avion teg ko ne ku daan avion maa la ko may ak carburant 3 ans wala 4 ans am na ci plein droit am na ci droit mais roi bi nag empereur da ko fee fekk te ragal naa li nga fekk toxal ko dana xaw a jafe moom kay da ngay boole empereur bi ak roi bi téye ko sa loxo kenn koy xëcc loo ko xëcc waaye tant que roi baa ngi fee empereur baa ngi fee. mais loolu combat la de. waaye ñun déggoon ma la dama la ñun roi bi nit ñëpp soxla ñun noo ko yor. empereur bi nag soxla wuñ ko pourtant moo gën a kawe roi de. bu ñu gisee empereur bi ko tekk te ñu war a dajeeg moom ñu soxla empereur bi boole ko roi bi indi ko Parcelles Assainies. moo Siteu moom fu mu jëm suñu question mu. am na droit jëm fépp champion. ah li nga def combat moom ak Balla Gaye de. am na ko jël am na. ni mu bëlee ak Modou su ko bëlee ak Siteu est-ce que dina neex si moom. non man loolu du ma sa àgg. yoruma Balla yoruma Siteu waaye am na droit bëree ku ko neex am na droit bëree ku ko neex day combat Siteu amatul lu muy xaar ci làmb lu mu xaar ci làmb retard lay doon ak tardement. fu mu nekk nii foo jaar mu xuusaat si VIP yi. fan la jëm day retourné bëri ñoom ay yaawu jaal. am na ay mbër yu xuus si VIP yi wàcc jox xale yi chance wàccaat Modou wàcc na jox xale yi chance pourtant mi ngi si VIP yi Balla Gaye tamit Tapha Tine. xale la su nekk dafa nekk ci yoon di dem ban xale lay may. foo jaar mu xuus si VIP bi si kanam. pourquoi pas bu ko kenn arrêté na dem am na droit bëreeg ñëpp mën na bëreeg ñëpp mbër mu mënee 80 kilos 80 kilos laa la wax de amul góor bu mu mënta daan bu fekkee jom a ngi ci moom ak fulla ak fayda kon bu ko kenn naan ko da ngay retourné bëreeg ay kon lay bëreel si ta xale la ban xale lay bëreel xanaa printemps lay bëreel jàmbaar la. nii muy bëree nii mun na avancer si VIP wala il faut mu changer ko père. combat bu ne ak ni ñu koy assumé du dëgg mën na bëreeg Balla Gaye suba bëree beneen façon beneen facette mën na bëreeg Tapha Tine suba bëree beneen facette mais du lu ñu wax nag tànk gisuñu ko parce que wax lu ak seegul moom xëy bu la te yàlla nit yàlla musal de noonu. benn ñu ko kontaan naa trop si dalal la fi nga xam ne moom mooy fi nga ma xam moom nga ma dalal mooy unité 11 maa ngi yow noo xaw a bokk gis-gis lii laa jaral li laa doon kaas mais nit ñi duñu comprendre foofu par rapport ak arbitrage bi ak li nga xam ni du ma mbërgaa mais yàgg naa nag si lamb mais maa ngi yow noo xaw a bokk gis-gis si li nga xam ne moom nga analyser maa ngi lay gërëm bu baax Père Ndiouga ma bàyyi la nga tàggu. man tam maa ngi kontaan ci yow bu baax di la bëggee yàgg a bëgg ci yow bëgg ci borom kër gi di bës di ko ñaanal chute bi yàlla nekk grande télé bu bëtt frontière yi ñëpp di ko seetaan ñëpp xaj ca di ñaan Sénégal jàmm Siteu ak Modou Lo ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndam li génnul jàmm gën génnul Parcelles Assainies génnul làmb génnul Sénégal làmb ji jeex na may encouragé Siteu di ko xamal ne ko làmb ji da cee bokk am na ci cër boo kenn arrêté boo kenn xool na nekk aleeru gumba ba mu xamee gàncax ak ñax na dagg dem parce que Modou bu ci loolu dafa dagg dem Modou amatul ci làmb lu muy gagné comme quoi lu muy perte Modou bu dee ba jël Siteu coowal Siteu ak buréem ak mbooloom ak personnalité dem ci biir làmb moo tax mu jël ko mais Siteu am na nu mu doon taxaw am na nu mu doon mel Modou du ko jël kon mu Siteu boo kenn arrêté dañ ko bàyyi mu dox bi maam Kumba maa ngi nuyu Parcelles Assainies nag 1 ba 26 di nuyu Mansour Ba un grand promoteur ak papaam père ba ak yaayam Adja Dramé
di ko ñaanal moom ginnaaw làmb la def muy choix muy dimbale ay moromam ak i magam lu mu si yaakaar yàlla na am lu koy njortam di ñaanal suma mbër mu yàgg ak pot bi ñu ciy naan café ban pot couronne bi kay couronne bi kay moom père di pot ñu koy enjoy ndànk di ko surité xam naa nu ñu neexul nag xam mais añu ko ma sax bam ko ma dañ indi ceeb bi ñooñ nañ añaat man nag du ma mbër nag bàyyi rek ma bàyyi la jërëjëf donc père loolu ngay tàggoo di ko join par ndànk parce que nag am ñoom neexul sax nag waaye comme neexul xara suuf ci dugg ji baa nga dugg ci géej gi jën yi lekk la ku ko moom képp koo xam ne yéen a woonu ko yaa moom wax ji képp koo xam ne yéen a woonu koron bi rek yaa moom wax ji ak foo mën a bokk ak foo mën a dëkk yaa moom wax ji képp ku nu yéenewul koron bi daal xaral suuf si dugg ci u nga dugg ci géej gi jën yi coob la waaye ñun moom ñoo ngi enjoy sunu koron di jàpp sunu mbër di ko ëmb nag tey ñaan mu defaat leneen lu bokkut ak li gaa yi xalaat daa maam ko jërëjëf Père Ndiouga di gërëm aussi sama cameraman Papi jërë ngeen jëf beneen yoon ci beneen invité fii si Lutte TV jërë ngeen jëf. Le 30 ça va. Rien que la victoire. Le 30 novembre. Arou Fall Dominique Dago. waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax. di wax Sénégal yëpp na gars yi participer incha allah xam nga seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. ñu seetaan foofu la combat yi di amee incha allah. Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guéris, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Bibi, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence. Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Sérigné Niaï 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en commun event Amao Sadik.